di rejoindre sama camarade Sylvestine ci ñi mu fu jóge ñaanal léegi ñi nga xam ñoo ñaax seen bakkan ak ñi nga xam ni ñoo perte ci ay seeni marchandises wala seeni kër wala seeni oto ci manifestation yi te seen yoon nekku ci. Déjà ñun lu ñuy commencer nous allons commencer sur le cas de Pape Abdoulaye Touré bi nga xam ne jàpp nañ ko temps yi dóor ko torturer ko xoqatal ko gaañ ko photo ko rusloo ko jël photo à son insu jël image am à son insu ba pare balancer ko ci réseaux sociaux yi. balaa may sori rek ci kaw Pape Abdoulaye Touré damay fàtte leen Sénégal en 2022 man ci sama bopp ak Sylvestine mii toog ak ñeneen ñu fi nekkoon xëy na nekkuñu fi tey ñoom Karim Gueye xurum xaaq ñoom Dame Mbodj Daouda Gueye Baye Niass Fouta Tampi et cetera jàpp nañu buntu ministère de l'intérieur en mars 2022 yóbbu ñu commissariat plateau jàpp Guy Marius Sagna ak ñeneen yóbbu leen commissariat central ñu téye ñu ba guddi jot kenn déglu ñu ci PV toog ba mu neex leen woo seen auto police benn fourgonnette bu ñu bâche carrément teg ci ay éléments yu bari ci biir oto bi ñu sol seeni kagul ku dugg rek ñu dóor dañu téye ci commissariat bi je répète ba ay 23h minuit ku dugg ci auto police bi rek ñu dóor ñi ñu woo benn par benn ñuy génn dañu dugal ci oto bi ku dugg ñu dóor bu mu jeexee ñu daw ak ñun biir Dakar di wëndeelu torturer ñu ci biir oto bi et je rappelle bien c'est un véhicule de la police boo xam ni amul plaque d'immatriculation moo ñu jël ñii ñu wàcce leen Thiès man ñi ngi ma wàcce au milieu de l'autoroute à péage parce que policier bi dafa kenn xaw ma policier la aw ma mais un des gens encagoulés ci biir oto bi dafa ne ki ci wetam nañ ko wàcce parce que gis nañ ni muy nooyee kii dafa sonn nañ ko wàcce balaa muy dee suñu loxo nii la ko waxee et il nous avait aussi menacé wax ni ah yéenay guerrier wu Sénégal ñun nag ñooy torturer ñooy rey seen genre yi ci dëkk bi dégg nañ ko loolu lu ñu dal la doon lu ñu raconté yow ak yeneen sa mbokk jigéen yoo àndaloon ñu ngi la wàccee au milieu de la VDN 3 defe naa ni minuit passé woon na jigéen yow ngay homme de tenue nga wàcce ñooñ ci diggu VDN 3 bi nga livrer leen aux violeurs nga livrer leen aux malfaiteurs yoruñu téléphone yoruñu xaalis donc dóor bi torture bi xoqatal bi mettital bi lu yàgg ci dëkk bi la tey ñu gis niñ def Pape Abdoulaye Touré les images sont là après Khadim soo ko mënee balancer les images sont là Pape Abdoulaye Touré ñu jàpp ko buntu këram muy waaj a dugg buntu këram ñu jàpp ko xëcc ko dóor ko sotti ko suuf tuur ko ndox tey boo leen gisee Pape Abdoulaye Touré defe naa ne seen rongoñ dina tuur bopp bi yépp ay blessure la dañ ko wat pour mën a def scanner pour mën a xool ndax bopp bi amul hémorragie interne image yi bu fekkee mi ngi daw ngeen mën ko jëlaale loxo bi gauche dafa damm nii ñi ngi platé Pape Abdoulaye Touré mi ngi ci conditions yu doy waar tànk bi dafa am double fracture donc muy ñetti tabax yoo xam ni mi ngi ci Pape Abdoulaye Touré actuellement les premiers jours bi ñu koy door a jàpp mënul woon nelaw parce que suuf bi ak ndox bi dafa dugg ci nopp yi mënul woon nelaw ñi ko gis mën nañ ko wax ses avocats ak ñeneen ñi ko jot a seeti ñi ko gis balaa muy dem tribunal ak balaa ñu koy tabax mën nañ témoigner Pape Abdoulaye Touré ci yan condition la mel waxuñu loolu yëpp mais bët yi boo leen xoolee image yu ñu wane am na benn photo Xaadim bu dee yor nga ko Pape Abdoulaye Touré mi ngi xoolee difficilement mi ngi forcé pour xool tellement xamatul fu mu nekk léegi ñun ñu ne nous sommes dans un pays de droit buñ jógee ñu ne ñu force restera à la loi buñ jógee ñu bëgg di éliminer ay adversaires politiques buñ jógee ñu bëgg ñu forcer un troisième mandat illégal te article 27 ñu ñëpp ñu xam ni dafa ne ci alinéa 2 nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs je le répète tout le temps on n'a pas besoin d'être juriste on n'a pas besoin d'être un avocat wala de koo xam ni il est extra doué pour comprendre lan mooy plus de 2 mandats consécutifs ñu ngi naqarlu cas boobu bu baax ñi ñëw ci kaawu
manifestation yi nga xam ne génn nañ ci ay fan yu néew ñu gis ci ay nervi yooyu ñu jël ay pick-up jox leen ko ci ay vidéo xëy na nekkul ci bii ñu yor Xaadim mais di ngeen ko gis ci internet bi ci ay vidéo ñu gis ni nervi yooyu ñi ngi jóge ko fële ca siège u Benno Bokk Yaakaar ci Mermoz ñu xoolee vidéo bi loolu la wone mais bi manifestation jeexee ñu gis police moom it def conférence de presse wane ay images numéro 9 bi je pense que c'est l'homme le plus célèbre de nos jours au Sénégal moom mu yore armam lourd di tirer contre population bi mais ci conférence de presse bi nga xam ni police moo ko wax vidéo yaa ngi fi ñoom ñu ne waa ji arme lourde la yore di xeex contre ñoom alors que ñun bi ñu defee suñu ay gëstu ba xool ci internet bi dañ gis ni waa ji ci ay vidéo yu bëri waa ji ci auto police la wàccee il est descendu du véhicule de la police donc man li ma jaaxal mooy est-ce que ñun bët yi ñu yor ñun sénégalais yi est-ce que police yor na bët yooyu est-ce que waa ji il est invisible face aux forces de l'ordre wala est-ce que ñun ñi nga xam ne ñooy civil rek ñun ñoo mën a gis waa ji parce que je ne comprends pas ku mel noonu yore armam wàcc ci auto police nekk ci seen wet di tirer bu dem jotee mu yéegaat ci oto bi dem ñu def conférence de presse wan ñu ko ne waaw manifestant yi mi ngi ne dafa rax ñoom ñooy tirer contre la police dëgg bu jotee dañ koy wax je pense que ñu ñëpp jàng nañu te duñu ay dof li nga xam ni moom la information yi police bi joxe c'est à revoir bu ngeen xoolee France 24 daf ko décortiquer joxe toutes les informations ci fin bi journaliste lan lañ wax police li mu wax dafa am ay affaires yu incohérent donc ñun ñëpp gis nañ vidéo yi te loolu tamit ñu ngi koy dénoncer di ko naqarlu ñuy dénoncer aussi beneen nervi ci réseaux sociaux yi muy kaaw Anita Diop état bi na si jóg na ci def li nga xam moo war parce que ñi ngi bàyyi un jeu très dangereux di dem tey kooku ñu bàyyi muy dénoncer nit ñi te tey bizarrement ku mu dugal ci réseaux sociaux yi ñu jëli ko ku mu dugal photom ak numéro ñu convoqué ko ku mu wax ñu jël ñu ne dañ koy sonal ñu ngi bàyyi un jeu très dangereux parce que kooku bés bu identité dévoilé lu metti mën na ko dal par rapport ak ay nit te ñun violence taxu ñoo jóg ci dëkk bi dañu bëgg xeexal dëkk bi li nga xam ne mooy yoon sénégalais yi nekk ci jàmm ñu àtte dëgg ñi war a bokk ci élection bokk parce que tension bi yépp ak lii nga xam moo am ci réseaux sociaux yépp c'est lié au troisième mandat c'est lié à un troisième mandat illégal du président Macky Sall ñi war a wax nañ wax ñi war a jóg nañ jóg et pour le dernier point ma jeexalee ci F24 ñi ngi dégg démb ñi ne préfet woote na ci benn télé de la place di wax ni dafa interdire les manifestations du F24 c'est-à-dire le vendredi 9 juin tey ak le samedi 10 juin suba F24 xamaguma lan la ci wax je pense que am nañ réunion ci kanam mais du ma leen jiitu ñoom dinañ ci communiquer mais ce qui est sûr mooy que préfet ñaari raison rek moo mën a tax nga interdire manifestation te ay raisons yu cumulatives la non alternatives c'est-à-dire benn mënul dem bàyyi moromam notre frère Pape Abdoulaye Touré da koy wax chaque fois tey dama ko koy waxal boo amee absence de force de l'ordre ba pare nga am réel trouble de menace à l'ordre public préfet bu boobaa bu la neexee nga tere manifestation yi mais bu fekkee ñaari raisons yooyu dajewul amuloo droit amuloo sañ-sañ amuloo maqaama interdire manifestation bi nga xam ni c'est un droit constitutionnel li tax nga interdire ñun gisaguñu un arrêté mais loolu duma ci sori F24 dina ci ñëw en parlant de F24 dañuy annoncer wàlle fii benn yoon l'intégration du collectif COLIDEP au mouvement F24 c'est-à-dire F24 mi ngi xeex li nga xam ne mooy la libération des détenus politiques ñun COLIDEP ñu yàgg ci terrain bi di xeexal tous les détenus politiques du Sénégal ñoom ñi koy xeex dañ leen di rejoindre parce que l'union fait la force donc ñi koy annoncé wàlle fii COLIDEP le collectif COLIDEP rejoint F24 ci xeex bi parce que mbooloo mooy doole l'union fait la force je pense que loolu laa amoon ci ay points yu ma war a leeral damay bàyyi sama camarade Saliou Bokoum ñëw def la version française bu ñu jeexalee je pense su fekkee dañuy jël question waaw voilà su fekkee am na ñoo ñu wax après jërëjëf